واجعله دابا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon ñu topp ci seen jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon am ak yéen ci diirub jamono yi yëpp bi nga xamee ne kon Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na ko suñu borom guddal aw fanam te defal ko ak wér sumb na li nga xam ne rek moom mooy ubbiteg complexe muy daara yi ju mag ji nga xam ne moom la ñu taxawal fii ci Touba. ñu jàpp ko ne juróom-benni fan ci weeru février bi nga xam ne si moom la ñu dëgmal seen télévision Al Mouridiyyah di ci ànd ak yéen rek ci ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bi ñu war ko taxawu ci ay leeral yoo xam ne daañu ñu ko indil ci naka la ñuy yeggee ci bis bi ak lan mooy wàccaay wi ak li nga xam ne moom mooy liggéey bi ñu tëral ci biir université bi ngir ndongo yi mën a yegsi waaye it mën a def seenum njàng ci ni nga xam ne si noonu la ñu ko bëggee loolu waral ci jataay yooyu tey ñu ànd ak sëriñ Ahmadou Badawi Mbacké mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lu bari ci liggéey bi teg ko ci loxoom mu di ko saytu ak di ko taxawu ñu xam ne it am na ci taxawaay bu am solo ndax bañ ko dénkee ba léegi daanaka mën nañu yendalul fanaanulul yitteem yëpp mooy fexe ba li nga xam ne loolu la ci sëriñ bi namm te bëgg ko ci loolee mu mën koo taxawale noonu kon mën nañoo nuyoo ak moom rek laata ñuy dugg ci waxtaan wi sëriñ Abdou Badawi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. di lay nuyu bu baax di la gërëm di nuyu bokki taalibi yëpp di nuyu bokki Hizbut Tarqiyyah yëpp tàmbale ko sëñ Yuusu ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ak bokki jullit yëpp ak bokki murid yëpp bokki taalibe yëpp bokki jullit yëpp. ok sëriñ bi xam naa li ñu bëggoon a tàmbalee rek mooy lan mooy jubluwaayu sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ci taxawal université wala complexe bu toll nii ci Touba. waaw jubluwaayu sëriñ bi moom mën nañu wax ne mooy rek mottali wala xam naa baat bu may jëfandikoo nag moom may xaw a jafe waaye mooy firndeel gën a jëmmal rek. loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom sëriñ bi bind ko wax ne sunu borom defal na ma jàngukaay boo xam ne bépp xam-xam bu am njëriñ des ko fay jàng képp ku bëgg a jàng itam mën faa ñëw jàng si waaye boo fa jàngee ba noppi mën koo yaatal ba njëriñ li mën a tas ci àdduna bi yépp te loolu rek mooy li fi indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi itam wax na ko ba mu teg xeer wi wax ne ya'la kalimatullahi al-ulya loolu moo fi indi woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doonoon liggéeyam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mu waxoon ne nag dafa bëgg daara joo xam ne day tàmbalee ci kiy dal baasin ba ca njoboxtan la loolu nag moo tax ñu jàpp ne kon daara lay doon joo xam ne du bàyyi benn xam-xam bu am njariñ bu ñu war a jàng waaye day bàyyi xel képp koo xam ne itam bëgg ngaa jàng war a jàng te toll ci jàng moo tax bi ñu koy tëral ñu tudde ko mu jàmma Cheikh Ahmadul Khadim di tarbiyati wa takwin wala complexe Cheikh Ahmadul Khadim pour l'éducation et la formation université nag ñu bari moom la ñuy wax di ko barkeeloo ndax barkeeluk Cheikh Abdoulaye Lahad mi nga xam ne moo doon barab bi miire ko waxoon ne damay defal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu université waaye université niñ ko baaxoo xamee ñun mën nañ ko jox turu barab bi ak li fi nekk muy turu complexe bi nga xam ne lépp day ëmb ci mboolem xeeti njàng yi. waaw kay ñu bëggoon xam it rek Mbacké maanaam université bi wala complexe bi yan xeetu ndongo la fas yéene produire maanaam yan xeetu ndongo ñoo fi génne ci ñi nga xam ne si ñoom ñoo fi fas yéene jànge. dañoo bëgg daal ñi fi génne doon ay nit ñoo xam ne ay jullit la ñuy doon ñu xam seen diine doon taalibe Cheikhul Khadim ñu xam njàngalem sëriñ bi bu boobaa dañuy doon nit koo xam ne nit ku amal boppam njariñ lay doon amal njariñ ay bokkam amal njariñ ay am réewam ñu di ko wax alim rabbani nga xam ne day xam diine waaye nag day am jumtuwaay yi nga xam ne moom la jamonoom laaj ngir mën a dund ci jamonoom dund ga gën a sell ga gën a tedd ga gën a yelloo ak doomu aadama mooy day xam diine waaye day am métier am diine xam diine lañ ci jublu mooy makaarimal axlaaq yi nga xam ne moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam ñëw wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq te loolu mooy lépp loo xam ne rek jikko ju rafet la lépp loo xam ne lu baax la lu yelloog doomu aadama daf koy xam waaye dañ ko ci tàggat ba mu làgg ci nga xam ne fu mu mën di def fu mu mën di dem duutu mën a tàggoog jikko joojee duutu mën a tàggoog melo woowee te mooy melo bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngal jullit ñi waaye itam ku dëppoo nag ak jamonoom lay doon koo xam ne ni ma ko waxee sànq di jamonoom laaj ci xam-xam ci waajtaay
ci njàng waaye ci jikko yu rafet yëpp da koy làmboo. waaw dafa mel ne it maanaam bari na ñu yéene lool seeni gone bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jël ndax man mii rek bari na ñu ma koy laaj nan laay def ba dugg fa ñenn ñi dañoo jàpp ne maanaam daanaka lu impossible la wala dafa am xëy na ay yoon yoo xam ne yu jafe-jafe la ngir mën cee jaar naka la nit ki mën a def ki nga xam ne bëgg naa indi ndongoom muy gone mu mën koo indi ba nga xam ne dana mën a jànge ci université bi. waaw daara ji moom ni ñu ko waxee daara Cheikhul Khadim la. daara Cheikhul Khadim mooy daara yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon murid yëpp a ko bokk. jullit yëpp a ko bokk. waaye doomu aadama yëpp sax am nañ ci wàll. ñëpp a ko bokk. kon képp koo xam ne rek am nga yéene ñëw ci na nga xam ne sa wàll ngi ci. daf di tàmbali bi nag. looy tàmbali lu ne day am ci benn nga teg ci ñaar jëm ca kaw. waaye macha allah ñi ko yitte woon nag. dafa dañoo sakkan lool. mën naa wax ne dafa bari waay goo xam ne. moo tax dañuy tàmbali ndànk rek. waaye daal nañ xam ne ñëpp ko bokk. ñëpp ci am wàll. tëjaluñ ko kenn amuñ tam nag xaj ak seen. xëy na nag tàmbali bi nag moo mën a gut a yaatu ba àgg ci ñi ko soxla ñëpp mën cee ñëw. waaye ñëpp ko bokk. ñëpp ci am wàll. te ñëpp ci am itam. ubbite gi ñu jàpp ko juróom-benni fan ci weeru février fan ngeen toll fi mu ne nii ci phase préparatoire bi maanaam ci wàccaay woowu. waaw alhamdulilah gis ngeen ne moom wàccaay yu sori na. liggéeyul bu baax ak lu baax moom duñ ne noppi na. waaye ñu ngi ci wàccaay yu nag bu baax a baax. ànd ko xisbu tarxiya ci ndigalu sëriñ bi ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon bi di ci yëngu mën nañ cee tudd Touba ca kanam di jàmbaar lool nga xam ne fii ñu toog tey ñoo ko liggéeyal sëriñ bi mën nañ ci ànd ak opérateur économique yi nga xam ne fii ñu jàkkaar lool ñoo ko liggéey mën nañ ci ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa liggéeykat yi nekk Touba marché Ocass ak ñooñu waaye mën nañ ci tudd itam waa ahlu suada mën nañ ci tudd sëñ Cheikh moom sëñ Abdoul Hakim mën nañ leen ci tudd sëñ Amdi Khadi mi nga xam ne miir bii tey moo ko defar bâtiment yee ngay seen itam moo ko defar te bi ko sëñ bi ne yeesalaat miir bi daf ne sëriñ bi moom duñ ko defaraal te dañ ko indi lu yees gis ngeen def liggéey bu yéeme bi kon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp waaye yéen itam macha allah démb sëñ Youssou woote na jotaay boo xam ne mboolem kuréel yi ne ci dëkk bi waa wilaya ak waa Muxaddamatul Xidma waa Touba ca kanam ak waa Rawdu Rayaahin gi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bi ñoom ñëpp maase nañ ci teew fi di waajal kii bi ba fi mu ne daal alhamdulilah wàccaay yu sori na lool mboolem ñi nga xam ne ñoo mënoon a jàpp itam ci wàccaay wi ñëw nañ ànd ko ak sëñ Youssou ak waa daara ji ngir ñu bëgg rek bu bis baa yi ñu fa soxla lépp man faa nekk ñi fa ñëw ñëpp itam mën a ñëw ci teey fekk sëriñ bi mu ubbi daara ji tàmbali njàngale joxe ndigal ci ñu tàmbali njàngale mi ak njàng mi ñaan ci bu ko defee ñëpp yeewu ko waat ci jàmm ak salaam dëgg la waaw kay bu ñu nee inauguration xam naa ci boobu la ñuy jeexale ndax xat nga lool fi mu ne nii macha allah bu ñu nee ubbite wala inauguration dañuy tàmbali njàng mi ñu bari dañ yaakaar ne xëy na kon université bi dafa noppi lan moo nekk sunu kanam ci wàllu ko liggéey bi lu war a mottali université bi waaw kay loolu nag moom lu am solo la nu xam ne nag daanaka mën nañu wax ne dañuy soog a tàmbali ndax njàng moom amul fu mu yem rawatina nag nii ñu ko tëralee nga xam ne mboolem xeeti njàng yi ñu jàng tam am njariñ ñal nit dañ ko fi jànge na ko sëñ bi waxoon rek buñ jànge xam-xamu tawxiid xam-xamu fiq xam-xamu tasawuf wala ihsaan ak mboolem xam-xam bu am njëriñ al aqdi wal fiqhi wa ka tasawufi wa kulli ilmin bi manaafi'a fi kon liggéey bi day soog a tàmbali ndax tabax yi macha allah li ñu am moom mënees na ca tàmbali bu baax a baax a baax waaye doyagul nag ndax liggéey bu tàmbali la boo xam ne amul fu mu yem waaye nag doxin wi itam ndax ku ne xam ne dong yi fi nekk macha allah dañuy takku lool rawatina daare alquran ji te ñoom fi la ñuy féete seenub dund ak seen koddaay ak seenum póot ak si lépp sëriñ bee koy def waaye njàng mu kawe mi itam ñu koy jàngale xam nañ ne dañuy soxla ñoom itam ñu di leen fay entretien bi ak tabax yi itam sëñ bi noppeegul ba tey kon daal ñi nga xam ne dañoo tàmbali njàng mi waaye ni njàng mi di doxee noonu la liggéey bi di doxee fonctionnement bi nag moom moo gën a diisati booy seet ndax moom bis bu set la weer wu nekk la at mu nekk la kon ñuy xam leen ne daal képp koo xam ne tàmbale woon nga ci liggéey bi na nga xam ne daanaka day soog a door ndax liggéey bi yàlla amut fu mu yem waaye denc la nag bu dul yàqu dañ koy waxee lépp loo xam ne nit dugal na ko ci ndax xam ne sunu borom dana ko fulal dencal ko joxe ko foo xam ne lu mbir ma bari du doy te ku ne am na yaqit ci ne loo def ci yàlla jaarale ko Cheikhul Khadim moom lu àgg fa mu jëm la rawatina liggéey bii nag ku fi ñëw xam ne bépp koppar bu mas a yëkkati nit mas a yëkkati jox ko sëriñ bi ñëw na fii waaye ñi nga xam ne ñoo fi tobbe woon ni sas di ko ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi ku gis seen liggéey bi xam ne def nañ loo xam ne kawe na njort def nañ loo xam ne kawe na njort ci wàll yëpp kon bu kenn xeeb na man fukki dërëm laa am bu kenn xeeb na xam ne man ñaar fukk laa am wala téeméer ndax yàlla moom
li ko war a fi di waxee amut lu muy xeeb waaye dara réewit fi moom ndax moom lépp te lu ko waaye def wa maa anfaqtum min xayrin fa huwa yuxlifu wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda allah wa xayran wa azama ajra denc la bu dul yàqu kon nañ doolee laxasaayu xam ne dañuy soog a tàmbali dox bi waaye nag borom bi subhanahu wa taala moo nuy gàttandu ci barkeb Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne moom liggéey bii wax ne sunu borom defal na ma ko bil Mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabadu kon fu jamono toll rek liggéey bi day toll foofa kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm asalaamaaleykum waaw koy kàddu yu tàggoo rek ci bis ba nag maanaam ku ne xam ne mbooloo moom ñi ngi ko fi xaar ci mbokki taalib yi nga xam ne si ñoo war a ñëw ci bis bi waaw kay bis bi moom ni ko sëriñ bi waxee rek ku ne xam ne bisub murid yëpp la bisub jullit yëpp la bisub lislaam gépp la waaye bisub doomu aadama yëpp la ndax day lu am solo muy liggéey bu toll nii jëm ci jàng ak jàngale te xam-xam moom mooy li nga xam ne moom lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jàngale ko innama bu'istu mualliman moo tax sëriñ bi nag fonk yëgle bi nag wax ne ñëpp yëg ne liggéey bi tàmbali na képp koo xam ne mën ngaa ñëw teew si ko nag na nga ñëw ànd ko moom ni ko Cheikh Mahamadul Bachir waxee woon keroog moo tax mu ne rek xew-xew yi daa dajaloo te bari moo tax xëy na mu di ko yëgle waaye nag ku mën a ñëw nag na nga ñëw ñu fàttali leen ci bis boobu itam moo taseeg bis bi nga xam ne mooy màggaluk Cheikh Abdoulahi borom dër bi moom itam nga xam ne kon loolu day gën a xam wane ne rek weeru rajab moom day weeru Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu di weeru lislaam di weeru jullit yëpp waaye nañ fas yéene daal ñëpp ñëw ànd ak sëriñ bi mbégte moomu santale ko borom bi subhanahu wa taala waaye delloo ko njukkal Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne moom liggéey bi di lu ko sunu borom defal te ni ma ko waxee fu jamono toll mu toll fa waaye njukkal Cheikh Mahamadul Muntaxa nag sant ko gërëm ko kañ ko ci lii nga xam ne sunu borom dogal na mu tàmbali woon ko ngir liggéeyale ko Serigne Touba i'laa kalimatillahi al-ulya waaye yàlla dogal itam mu war a tàmbali nag doxin wi ñuy ñaan mu fekke ko lu bari lool ba tegaat ci yeneen ndax ni ñu ko waxee njàng moom du amut fu mu mat ci gis-gisam bu sori ba mu koy soññee ñetti téeméeri at la waxoon ci kanam kon loolu mooy borom xam-xam bañ mas a wax ne ko ci misaal dafa am garab goo xam ne gii boo ko jëmbatee day fekk weer yu néew wala at yu néew dana tàmbalee meññ gii nag boo ko jëmbatee day toog at yu bari lool soo ko tàmbalee meññ goo ciy tànn mu ne damay tànn gi nga xam ne day toog lu yàgg a yàgg soo ko tàmbalee meññ ñu ne ko lu tax mu ne dama bëgg ñiy ñëw bu ñëwee xam ne jaaroon naa fi kon lii mën nañu wax ne jeexit la ju fiy des ba ba àddina tuddi bu ko defee kon nag moom ñi ngi koy yëgal bokki taalib yëpp ñëpp ñëw ànd ci cant gi ànd ci mbégte mi waaye ànd ci ñaan yi itam sunu borom nangu jëf ji nangu na ko sax ndax defal na ko Cheikhul Khadim ba noppi waaye nag ñëpp gën a laxasaayu fas yéene ànd ci liggéey bi ku defoon loo mënoon na nga ko yokk ku tàmbalee gutoon na nga ñëw bu kenn ne liggéey bi noppi nag day soog a tàmbali ci wàll yëpp nag muy borom xam-xam yi ci xalaat yi ci gëstu yi waaye rawatina nag borom ñi nga xam ne dañuy am yëkkati seenu ñaq di ko ci def tam wóor leen ne ni ma ko waxee benn dërëm du jàdd fenn lu fi waaye dugal na la wóor ne fa ko tax a jóg lay dem ndax bu dee wàllu finance bi sëñ bee ko yoral boppam lu fi dugg Cheikh Ahmadul Muntaxa moo ko génne ci loxol boppam signature ba ko génne Cheikh Ahmadul Muntaxa la te ay boroomi xam-xam la ko dénk yoo xam ne dañ koy saytu ba nga xam ne dañ ne ko lii war naa génn mu génne ko rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seen liggéey bopp di defal seenub liggéey seeni bopp kon la ca dugg xam nañ ne fu mu dugg ñoo ko fa dugal waaw borom xam-xam ñi nga xam ne ñoo laxasaay woon yor seen xam-xam te amoon yéene doon ñaan képp bunt buñ mën a amee ba liggéeyal ci Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu ñoom itam tey lañ leen gën a soxla ndax xam-xam moom mooy loo xam ne loo ko gën a joxe mu gën a yaatu gën a yokk gën a barkeel kon foofu ñu ngi sant ñëpp di gërëm di ñaan ñu yegg ci ak jàmm te sunu borom lépp luñ ci def sunu borom gàttanuñ ci ak tawfiixam ba niñ ko yéenee ak niñ ko bëggee ñu mën koo defe ñu kawe noonu ñëpp ñëw ci jàmm nekk fi jàmm salaam yow ko waa ci jàmm te luñ fi def sunu borom nangu ko te fayal na ko Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu amin barki sëñ Tuubaa jërëjëf sëriñ Ahmadou Badawi Mbàkke ñu ngi koy santaat bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne si moom la ñu baaxe woon ñu àndoon ci rek ngir gën a leeralaat ak waajaat li nga xam ne moom mooy bis bi ak woote bu mag bi nga xam ne juróom-benn fan la ci weeru février atum 2023 ñu war a daloo nag li nga xam ne moom mooy complexe bi wala université bi wala mu jàmma ngeen ko mën di wooye rek mooy bërëbu jàngukaay bi nga xam ne Cheikh Mahamadou Muntaxa taxawal na ko fii ci Touba ngir mottalee ko yéeney maam ji Cheikhul Khadim kon ñi ngi sant ñëpp leen jaajëfal di leen jox dig daje ci yeneen di jataay wasalaamu aleykum wa rahmatullah waj'alhu daaban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wat tafahumi wa maskanal irsaadi wat ta'limi wa maskanat taswibi wat tafhimi